jaa ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak sa sant di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax mbokk yi comme ni nga ko daan defee rek di amaan mbégte le fait que ngeen toog jàkkaarloog suñu site yi nga xam ne mooy site ndaanaan yi mbokk yi ni nga ko daan defee te ni ngi doog toog ak ndaanaan waxoon naa leen ko xale la na ko axlu lamb bàyyi xel keroog dafa bëri premier combat def mobilisation bu doy waar amateur yeeg promoteur yeeg supporters yi ñëpp juux ne kii kan la nekk de benn phénomène la bu dëkk Gueule Tapée nag yàgg na am ay mbër yàgg na am ay mbërëntaan mais mi ngi door am phénomène bi nag moom la ñuy woowee déranger dégg naa nag ku ko laal même boo demee ba tribunal sax arrangé du fa am ndax moom mooy borom tribunal ndaanaan baa ngi noonu tey nag mu doon bëreeg champion bi nga xam ne moo di Jonaas lambam ñaari avance lañ ko jox xaw ma su ma juumul adversaire yi daw tonton daw na xaw ma kana daw na Jonaas jël ko coow li bëri mbër jóge fi nag dem Maroc entraîné ñëw andi état de forme bu doy waar mu daan jël bu rëy andi mbooloo deuxième combat mu marqué empreinte am deuxième victoire champion baa ngi noonu déranger ñu ngi lay siyaar ñu baal nga nuyu. waaw bisimilah dina war yàlla ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si Yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant waa Gueule Tapée yëpp Médina Fass Colobane Asalem Grand Dakar benn tali Fann Hock ñu ngi leen di sant waa Soumbédioune di sant waa écurie Soumbédioune di sant sama kosi di sant Père Kéré di sant Maxu Ndiaye grand père ak bépp lutteur bu nekk écurie Soumbédioune maa lay sant surtout maa sama supporter yi nag ndax aw ma seen fay fépp fu supporter du déranger nekk rek maa ngi lay sant di lay gërëm ndax lépp ñoom la bu ma demee ba toll fii ñoom la bu ma demee ba nit ñi xam ma ñoom la mënu ma dem sans ñoom mënuñu dem sans man kon seen waaw laay dégg ak seen dégg di leen remercier bu baax tamit na aw ma seen fay quoi incha allah rabbi waaw di remercier tamit suñu waa kër bu baax ndax suñu waa kër tamit aw ma seen fay ñoom ñëpp tamit maa leen di remercier góor ndaw mag ñoom ñëpp maa leen di remercier bu baax waaw. macha allah yaa ngi leen di remercier bu baax déranger bi moo nekk sa deuxième combat deuxième victoire combat bi naka la def ba taxaw. combat bi nii nu mu def ba taxaw lépp ci loxo Baba Diaw la waaw ndax moo dem dox combat bi ñoo ne ma am nga combat tombel fekkuma fi sax dana ko waaw après si laa xam ne man moom saison bi pare naa pour bëre 10 combats chaque 1 mois sax suma sañoon di bëre. keroog loolu nga ma wax ba ma fa jëlee nga ne ma su ma sañoon chaque mois damay bëre combat. bilaay chaque mois suma sañoon damay bëre combat ndax man préparé wu ma tooguma naan damay waaji combat wala damay lii chaque jour si entraînement laa nekk ak lépp lu mbër di def pour pare dama koy def pour pare nii tey saa yi nii suba damay demaat entraînement pare di xaaraat avance bi ñëw nii pare naa ko nii balaa koor gi sax nga ni waaw balaa koor gi ba nga jëlee combat bi da nga dem Maroc ñëw nga am loo ma wax nga ne ma Aïdara combat bi jëluma ko daw ma Maroc pour combat bi dama dem Maroc pour li des si sama carrière la moo taxoon nga waxoon loolu. mais li des sama carrière bëri na booy nekk si kanam ñi yëpp di cëgalu yëpp ñooñu ñëpp dañu war a bëre làmb booy lañ soxla làmb yoo xamante ne ñun tamit bu ñu fayee suñu bopp di fayaale supporters yi ndax supporters yi ay mbayaar lañ seeni ay millions la ñuy yor ñoo taxaw si stade bi di xool ku ñuy kaawal kon dafa am làmb yoo xamante ne ñoom buñ ko bëriwul tapet a tax ñu koy daw mais du dara ndax xam nañu waaw xam na fu ñuy làmb ak fu ñu dul làmb voilà. xam na fu ñuy làmb ak fu ñu dul làmb sa deuxième combat bi ba ngay dem deuxième combat bu mel ni combat bi ban yëg-yëg nga am. non yëg-yëg bi ma am mooy doole di sant yàlla rek xam ne lépp yàlla la rek tamit te yàlla suturaal nag comme ni ñu ko doon ñaanee di ñaanaat yàlla tamit yeneen combat tamit yàlla nañ si yàlla di suturaalee comme nii ndax lépp lu war si loo xamante ne ñu ngi koy def rek li supporters yi bëgg loolu la leen di defaral muy lan entraînement bu dee man mbër rek duñ ma mës a yeb si loolu. te duñu mës a am xel ñaar ndax mbëre ngi entraînement wala entraînement. loolu moom dama ko forf ci wéeru bëy surtout Père Kéré keroog ba ma ko jëlee mu ne ma xale bu ñamee entraînement ngi nii te du fooy entraînement. non caaxaanewu ma ko sax ndax dama bàyyi lu bëri ndax lii su ma bàyyi dara nag ngir dugg si dara dama siy dem ba jeex lii naan booy xuus xaw ma si ban xaw ma lan noonu mais man moom laa la si li ma nekk nii dama ko sóomi maa ko teg maa koy naan ba mu jeex. dama woo kenn pour mu jàppale ma loolu tax lépp lu ma si sombi nii dama koy fas yéenee naan waaw dem si ba jeex nag.
nga dugg si arène nationale sa deuxième combat nga gis mbooloo bi ba nga dugg si deuxième combat bi lan nga. bilaay dégg nga lu ma la c'est pas les marabouts c'est Dieu. loolu nga ma waxoon. waaw ma ne la nag c'est pas les marabouts c'est Dieu. loolu mooy lan. loolu nag mooy du kenn yàlla la. te lépp laa la woon li ma dundox ñoom la moo tax. man supporter ku si nekk damay jaar sa tur ku ne. damay jaar sa tur. mais àdduna xam naa li ma dundox ñoom si lu baax la rek. te di leen dolli tamit di leen encouragé. ndax ñëpp bàyyi seen yiite yi ñëwal bis bi surtout maanaam waxatuma la ku jël tisetam wala pilam jënd ensemble am defar ko ay 20 000 15 000 te joxoo ko mu dem dagg biyam di lay sibile loolu doo def dara lu dul fayee ko entraînement ak daan te man bépp laalo mbër bu taxaw sama kanam te balaa ngeen koy xam baaba lambu jànq yi commencé ñëw nag. ngay xam nag. baaba lambu jànq yi commencé ñëw. waaw. sa adversaire si meeku ñëpp ne mais déranger booy bi mu jël gis nga kii si ni mu toll ndax gisoo nga kii si booy bi. ay Diène Kairé laay kontagal alliance Diène. ay Cheikh Diagne Jaxaw ay bato kon man ñii jaaxaluñ ma sax. jaaxalul mu si àdduna. keroog loolu la wax mu ne la njool kese nga ma ëppalee ci làmb yow nga ñëw woon. da nga bëgg a dégg booy maa leen ëppalee maa leen dàq xeex maa leen dàq bëre man su ma jàppee samay supporter du ñu am xel ñaar bu ñu laalantee sax supporter du ñu am xel ñaar. gaa yaa ngi loolooy sa secret. non man dama mën lépp te boobu ba léegi gisuñu ñu taxaw jëflante di dóorante ay coups mais bis buñ si tolloo ñoom làmba ji xam ne ñun dañoo mun si boor boobu mun si boor bee. mais tey loolu nga wane dafa mel ni da nga wane ni yàgg du moom. combat bi tey ni nga ko bëree dafa mel ni da nga ko wane ni man ak yow làmb moo ñu boole rek mais du man ak. billaay wallaay te noonu laa ko bëree. kooku su ma ko dóoroon benn coup damay yàqal sama bopp lu bëri. di nga ginax boo koy yot mu tafu si booru miir bi boo ko bulee boo xefee sax tànk yi si miir bi la jëm. est-ce que yaa ngi dégg loo tax man fi ma jëm laa la damay yot ba jàppalee ñoom ñëpp te ñoom ñëpp ñaa leen jàpp. boo njool yi nekk si arène bi laa la xam nañ bu baax li ma wax. di nga ñëw non di nga ñëw ñoom ñëpp ñaa leen jàpp damaa bëgg mbër ñu ñëw ci làmb ji. waaw. Père Kairé lan la conseillé woon parce que danoo ñëw gis nga ñëw bëri xeexoo. non père moom du ma def leen lu dul di koy remercier di koy sant. billaay walaay naaw ma fayam ndax booba tey moo ma téye di may yar di may conseil di xool si lan laa ne si lan laay dugg sama alimentation sax da koy xool. sa li may dundee laa la da koy xool. mooy lan sànq maa ngi dégg nga ne sa lan. non xam nga dégguma français nag taman mooy loolu jaay perek laa waaw. moom sama lépp sax da koy xool te mooy loolu. li ngi def lu dul di koy ñaanal rek li mu ñu wax dégg nañ ko te li mu ñëw bañ jógee jëfe nañ ko bëre nañ ko waaw. ba nga simee ko sa adversaire pour yow lan la andi woon parce que gis naa ni ba ngeen defee round d'observation dafa ñëw rek jàpp ko. waaw dafa daw ñëw jàpp ma man tamit ma peese ko xam ni kii nii man moom wax dëgg fa neex yàlla samay tànk taxaw naa si kii xaama téye ba mu dëgër këj na ngemb lu mu ngemboo mooy ngemb naxaate kat yooyu noonu. waaw dafa mel ni gis naa ngay jéem a jàpp. voilà ngemb naxaate kat ba jéem naa ko zongale sax lu mu teg si ginnaaw topp ma xaw ko téewaat te foofu moom bu muusoon day percé mais xam naa dafa dal xam ne bii bu dof bi la bu woow bi la. mooy bu ñuul bi. nga yëkkati ñu gis nga njëkk ko zongale ba nga ko zongalee lan nga yëg ci moment. non dama ko zongale ngembali topp ma bàyyi ma téewaat xëcc sengoor bi mu dëgër ma ne yëkkatiwaat di kal sengoor bi yéeg jug topp ma delloo sama tànk téye léegi moom mu daw téye ma bàyyi ko mu téye ma ne comme loxoom mi ngi si biti foofu ma bàyyi ko mu téye ma daw bëtt ko loolu laa doon préparé pour sukk sama tànk daw bëtt ko léegi fa mu téye nag mu ne daf may fàqat fu may fàqatee ma gis zone bu tegu ma dóor ko épaule. la ma waral mbër bu la fàqatee mu rëcc ci fàqat. mbër bu ma fàqatee mu fàqat la yow nga ñëw fekk ko ci moom. ma fekk ko si daan ko si. non man nag sama fort dëgg-dëgg ba ma gisee mu teg pied droite dama kontaan quoi dama xam naa sama tànk yi la jëm te boo man maa ngi naan tey dinaa am top 5. ndax heure boobu mbot laa préparé woon wu ma woon leneen. billaay. nga daan ko léegi ban yëg-yëg nga am. non dooli di sant yàlla rek. dooli di sant yàlla. dooli di sant yàlla bu baax. waaw
ndax lépp yàlla la quoi. ndam dafa neex. non waaw te duñ ko mës a bàyyi nag. est-ce que xam nga da nga sauver l'honneur fii ndax Médina Soumbédioune Gueule Tapée namoon nañ victoire. mais dëgg la namoon nañ ko ndax si li ñu jugee dimanche bii passé. du ñu nangooti di koy tollante te yàlla na yem foofu noonu. mais pression bi jàppul woon pression bi. la fekk Diène Kaïré daanu Ibou Afia daanu Thiatou Médina. dëgg la ñun ñëpp ay dëkkandoo lañ pression mooy loolu. waaw mais man moom sama wàllum bopp man dof laa aw ma benn pression. waaw man sama live moom zéro stress laay doxee. man ay pression yooyu ay lii moo la def problème wala lii nii man yooyu gêné wu ma sax man xalaatuma yooyu noonu. ku ñëw da ngay ranger. waaw mais di leen ñaanal tamit bu ñu amee beneen combat yàlla may leen si ndam. waaw ndax man mooy loolu dëgg la jóge nañ si combat ñu daanu métti na surtout man mi demoon ànd ak Diène mu si man la gënoon métti tey tamit mu ñëwaat ànd ak man. kon tey gii ba ma ko xoolaatee laa gën a ne man fii suñ ma fi naree daan ñu yóbbu ñu suul ma si diggu arène nationale bi moom ma gënal. waaw keroog dafa mel loolu nga ko waxoon de. voilà. nga ne ko ay mboqam leen àndaale set. perkaal waaw te gisoo moom dafa jël xaaju perkaal bi ngàlloo ko si ginnaawam. waaw xaaj bi la jël ngàlloo ko si ginnaaw de. ndax li nga ko wax. ndax li ma ko wax ndax xam nga buñ lay sang rek lay woddu ba pare dafa woddoo xaaj bi. dañ ko doon préparé sang. waaw léegi ñu gis ni Déranger def na 2 combats 2 victoires coow li bëri na ñu bëri na nen combat spécial nga war a bëri surtout say supporters. non yoon la sax ma bëre grand combat ndax am na ñuy bëre grand combat mooy loolu man ñi bëre grand combat tey ñi bëre grand combat tey nag da añ seen supporter ah ki jënd 15 bologu billet di nga ñëw taxaw naan ay grand combat wala lii wax lii kon su ma bëree grand combat yow xanaa yow arène nationale bi laay tëj man maa tax ñu tëjji tey si kaw man maa tax ñu tëjji si kaw tëjji wuñ ko woon man maa tax ñu tëjji si kaw ndax mbooloo bi nga andi. waa léegi boor bee ne kan moo tëjji si kaw kenn tëjju ko. voilà man maa tax ñu tëjji si kaw loolu lan la. waaw lépp mooy loolu tamit di doole tamit di remercier Baba Diaw nan li yëpp moom la waaw. waaw Baba Diaw di nga ñëw ci remerciement li yëpp. dama bëgg di nga ñëw ci remerciement wax ndax bu nga bañ ko fàtte. Baba Diaw bu supporter yi demee moo tax mu dem ndax moo gën a 10 bologu billet. man defalu ma ko dërëm doxalu ma ko fenn. waaw di may teg di may def rek jël 1 million jëndal ma ko ay billet loolu ay caaxaan loolu foog nga wax ko. Baba Diaw moom jàmbaar moom góor pire la. waaw yàlla ko yàlla yokk rek mu wér. mooy loolu. gisoo Sambara kuuse bu bees tàq la ma dig te lan la ma daanal ma. loolu moom da koy def parce que gis naa mu def ko. defal ko mbër. non da koy def 5 tonnes. pare montal ma kilim. non kon instant yaay solo ne. non foog mu montal ma kilim. waaw. acca mbër léegi daan nga Jonas daan nga champion daan nga ndaanaan Déranger fan la teg bëtam. fi ma teg sama bët rëy na te bëri. fan la ilaha illallah booy li ñuy yor laa yor. li ñuy dugal laa dugal li ñu toll laa toll. ëppale wu la dara. ëppale wuñ ma dara ay góor lañu góor laa dégg nga ma ñoom ñëpp Bib Diop bu paree na ñëw yàlla na yàlla def mu wér ak jàmm. Bib Diop. Zos de caatu piol bi nu mu tudd Talfa ñooñu ñëpp war nañ bëre baari war na ñëw. Ardo war na ñëw siqali ko si man bu amul saat mooy loolu. Ardo est-ce que yaa ngi dégg. te boo yooyu noonu war nañ ñëw ni ñu bëri. ay Aliou Fat war nañ ñëw may ma sens. ndax attan nga ngontalu gaay Jokkel sax war na ñëw bëre man. Jokkel bu Fatick. Jokkel bu waaw war na ñëw bëre baari moom na lekk avance moo ko ñu koy jox paay. ah dégg lu ma la man li ma wax ne am ma si benn loo xam ne damay tiit wala damay lii wala damay laa. man dama bëgg a làmb yoo xamante ne sama supporter yi dañuy fayeeku. lu metti wala déggoo ma. comme gars yi naan code 2 sama supporter dama bëgg ñu am si code 2 yi. waaw mbayaari di teg man ni may fayee sama boobu di fay mbëri man ñoom tamit noonu laa bëggee ñuy fayeeku pour am. voilà loolu tax may soxla làmb yooyu noonu bis yooyu noonu mbër yooyu noonu. waaw wil soxna si. yow da nga amoon tendance di wax que ni yow doo tudd turu mbër. waaw wax kii laa bëgg bëree. waaw choix bi nga def tey tudd nga ay turu mbër da nga doon xaar am assurance si làmb ji wala. non non lu tax nag lan laa doon xaar nag pour ma wax la pour ma wax ni man ñi may topp fi ma jëm ragalu ma ko. xam nga tey mun nga ñëw benn ñu ne la commencement la nga ñëw def deuxième xam nga leen woon confirmation mais troisième bi ma joxoon jànq bu wow kongu dinañ xam mais ñu ma xam démb daan ma topp fu ne ñooñu gëm naa ne ba ma téye si stade bi ñibbi nañu ndax xam nañ man du ma yàgg ak góor te góor jaaxalu ma tamit. góor yabu la. góor musuma yab man Maguette Sow mooy sama maam. voilà. Maguette Sow.
ñu bàyyi la nga sant nga gërëm ak lan ngay wax say supporters. ginnaaw bi jullee ci yonent bi man maa ngi sant ñëpp di sant waa Gueule Tapée di sant waa Médina Fann di sant sama supporters yi di sant waa Grand Dakar Jëppal Asalem waa Ñàgg waa Lagros waa Ñangal waa Tubaab Jala waa Yeen waa Todo ñoom ñëpp maa ngi leen di sant fépp sama mbokk nekk dama suñu waa kër maa leen di sant bu baax di ñaanal sama maam yàlla may ko tan may ko wér maama yaa ngi saw mu yàgg fi te wér ndax sama maam la tey ñaanal na ma ba mooy loolu noonu waaw maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla may ko wér gu yaram bàyyi ko fi suñu kanam ndax moom rek lañ fi dese quoi tey mooy loolu mooy magum kër gi mooy lépp kër gi ñun ñëpp ci ay loxoom lañ liwee waaw tam na ay mbër yu bëri laalo si ay loxoom lañ jàllee ay mbër yu bëri tamit si loxoom lañ génnee waaw comme man su ma nee damay doon champion rek dama koy doon par force ndax suñu kër fii lañ soo formé ay far champion yu bëri ñu xam leen comme man maa ngi si ëtt boobu noonu dama koy doon par force te dama koy doon par force incha allah bu neexee yàlla di remercier ñëpp nag surtout maa sama supporters yi. mais ana mafia bi nga doon wax mafia bi sama nu mu tudd mafia. ayaati bee ngi nii ayaati bee ngi nii gisoo leen. loolooy puso bu sew fu mu xaj lay dugg fu ne lay dugg. puso bu sew la mooy puso bu sew. di sant sama supporters yi aw ma seen fay di sant ñëpp nag di leen gërëm nag waaw ndax sonn nañ si man mooy loolu noonu nelawuñu guddi nelawuñu bëccëg du ma def lu di leen sant rek di leen bëgge di ñaanal ñëpp tamit di nga t-shirt bi ma sol alxadimi yàlla waaw yaa ngi gis presse kara moo ma ko jox presse kara di nuyu tamit sëñ Axma Mbacke sëñ Abdou Khoudos sëñ Mahfous ñoom sang yëpp maa ngi leen di nuyu doomu sëñ Ahmadou Kara Mbacke yëpp aw ma seen fay ndax woo nañ ma démb ñaanal ma ñoom ñëpp ba tey ñoom ñëpp tamit woowaat nañ ma di may ñaanal ndax bu nu mënoon nañoo jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni Zahran wa baatinan ay dara mooy loolu yow jaakara protesté kontaan ci yow waaw bég si yow déranger waaw ay dara dëgg kontaan ci yow waaw mooy loolu aca mi ngi noonu mbokk yi ñu leen di ñaanal jàmm koo koy déranger champion bi ndaanaan aca gaan